dina génn kër mbaa mu génnum réew ni bis bi ni mel looloo ñu teral waaye dina génn kër mbaa mu génnum réew ni bis bi ni mel looloo ñu teral gëm dolli muñ bi ñu dese loolu mooy li gën ci ñun ndax moo ñu teral bal naa la bal ma ak bal naa la bal ma ak bal naa la bilay bal naa la man de bal naa la ci loo yëg ak loo yëgul kon daal yàlla moo di buure te mooy teral jaamam yàlla moo di buure te mooy teral jaamam yàlla moo nu terale ci bis bu màgg bi le waaw waaw yërmande yàlla la ñuy boobule dala yonent Yàlla Ibrahima dërale doomam jooy Ismaayila ay keroog dala jële paaka ba dawal ko ca baat ba lii doy na waare Yàlla mooy borom jaam yaay fay Baay Mbàkke Cheikh Abdou Karim Mbàkke ñi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam Sëriñ Fallu moo lay fay yaay fay Baay Mbàkke Cheikh Abdou Karim Mbàkke ñi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam Sëriñ Fallu moo lay fay Cheikh Abdou Karim doomi soxna Awa Faya baax moom mi fekk gaay yor gànnaay mu jël ko jox leen ay laxasaay naan leen de leen liggéeyal Sëriñ Tuuba mi am payoor ñi nga dimbali ëllëg yomal xiyaam Sëriñ Fallu moo lay fay Cheikh Abdou Karim doomi soxna Awa Faya baax moom mi fekk gaay yor gànnaay mu jël ko jox leen ay laxasaay naan leen de leen liggéeyal Sëriñ Tuuba mi am payoor sangu baay murid mbay saadix bi Sëriñ Fallu moo lay fay sëriñ bi ñaanal ñu Cheikh jërë ngeen jëf mbokk yi ginnaaw ba leen sant gëm leen bu baax a baax gis ngeen nag ñu ngi fii nga xam ne moom la rencontre de la jeunesse ñu si ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Mamy Farma di une jeune fille bi nga xam ne très engagée et donc dans la politique nekk ak ki nga xamante ni moom mooy le grand responsable donc Khalifa Sall donc di wax na tey jii nii toute la jeunesse donc di wax ne Yewwi Askan Wi tey ñëw nañu wuy si ki nga xamante ni moom mooy Mamy Farma dañuy def rek waxtaan ak gars yi ginnaaw ba ñu ndogoo ba pare ban initiative bu rafet bi nga xam ne woote na ko fi ki nga xam ne Mamy Farma lan nga siy wax. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonante bi di sant suñu ñaari waajur li ñu def lu dul féliciter les jeunes du département de Rufisque en tête Mamy Farma waaw ñoom ñi jël initiative organiser ndogu de solidarité et de partage au niveau du département de Rufisque defee ko fii tey Tëngéej mu nekk initiative boo xamante ne bu rafet la macha allah defoon nañ ko daaw defee woon ko Bambilor ren ñu defaat ko defee ko Tëngéej di ñaan yàlla nañu yàlla may ay at yu bari ñu yàgg ko fekkee mu nekk initiative boo xamante daal bu rafet la. d'abord damay njëkk a tàmbalee ci sant yàlla parce que kii organisé lii sama doom la suma jarbaat la
ñu ci sant yàlla parce que initiative bu mel ni dafa baax adduna partage la nit bu la yàlla dénkee wërsëg nga am xol bu mën a comp jël jox yeneen doomu aadama yi c'est extraordinaire waaw loolu lu yàlla gërëm la ñu koy ñaanal yàlla nag ndaw la dafa nekk ci yoon ñu koy ñaanal yàlla fee yu mel nii dañ ko war di multiplier ci quartier yi ci gox-goxaat yi ñi am di dimbali ñi amul buñ ko defee rek société bi dina moins xaw a équilibré tuuti donc d'une manière générale retrouvaille bi fi nekk du waa këri kaw rek a fi nekk donc quartier yi les quartiers de Rufisque sont représentés ici maa ngi fiy dégg madame le maire maa ngi fiy dégg sama jeune frère politicien yi sama jeune frère homme d'affaires yi voilà donc symbiose boobu dafa neex waaw ñuy sant yàlla daal waaw bu déwénee mu mën lu raw lii voilà ok allez bon appétit tout le monde. dañuy continuer wéy cette fois-ci laaj madame la maire moom mi nga xam ne en tout cas ñëw na tey ànd ak la jeunesse ñu ñëw fekkee ndogu de solidarité bi nga xam ne mooy jàppal ma jàpp surtout à cette période muy fin au koor madame la maire ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi delloo ziar maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen màggal bu baax. impression par rapport ak tey taxawaay bi xam ne la jeunesse. xanaa kontaan parce que ku wax weeru koor wax moment de solidarité moment de partage donc bu ko xale yi dee def lu day ne taxawu Sénégal département bi organisé ko du ñu mën lu dul rafetlu ko xam ne ñu ngi ci tànk taxawu Sénégal ñu ngi ci idéologie taxawu Sénégal. sell muy moment weeru koor nga xam ne vraiment solidarité la weeru ngëneel la dañ koy rafetlu dañ ciy kontaan moo tax waral tey suñu teewaay ñu gunge leen. Diawri ñu ngi lay ziar baax. ñu ngi delloo ziar bu wér. dégg nga kàddu yi nga xam ne madame la maire yëkkati na ko ñeel li nga xam ne tamit moom mooy solo bés bi tey. waaw mu nekk lu rafet geste à saluer entre frères et sœurs entre pères aussi ñu nekk ak suñuy papa suñuy nijaay mu nekk geste bu rafet daal ñu ngi koy rafetlu. alors dañuy continuer rek ndax nee na au delà li nga xamante moom mooy côté politique am na tamit ñi nga xam ne tamit ñoom ci société civile bi lañ bokk sont des acteurs de développement ku si mel ne docteur Amdi moom tamit ñu fekk ko fi xanaa laaj ko rek lan mooy tànkam fi ak lan moo tax tey ñu ñëw rek accompagner la jeunesse docteur ñu ngi lay ziar. naam ça va. dama kaa bett. naka yi tey. yaa ngi fa lépp taw feex. ça va alhamdulilah. tey gis nañ tey wuyu si nga ñi nga xam ne tamit moom mooy xale yi lan nga siy sànni. bon tey moom danga maa bett quoi bàyyi la nga dem si gars yi parce que tey danga maa bett mais nag je suis content d'être là xam nga sama benn xarit sama benn jarbaat moom moo ñu woo fii si activité am donc profité nañ ci nag ndax wax dëgg si yàlla ñëw nañ ci xadra bi c'était à côté may nañu boobu occasion tamit xadra ba pare ñëw fii yëg fii pour retrouver les amis et tout merci. alors dégg nga donc nee doon xadara affaire mu jaar fii daal di xadara alors l'autre côté nee naa leen donc ils sont inséparables foo gis kenn gis fa morom si alors donc ça c'est le grand Djibril donc Guèye moom itamit nee naa la mu nekk si forum civil grand ñu ngi lay ziar baax. chaque fois la jeunesse woote rek mu ñëw wuyu si leen alors gis nañ ne tey nga amaat taxawaat bu am solo daal ñëw wuyu si la jeunesse. waaw bon loolu moom defe naa suñu cër la comme li ko docteur waxee rek mënuñu bañ a ñëw te c'est des occasions encore gën a raffermir liens yi rek di ñaanal yàlla lépp liñ ci jublu rek yàlla ñu ko yàlla defal merci. merci beaucoup grand Djibril donc grand Idi gars Idi ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi leen di ziar nga. ndax sa copain. mu ngi nii de lom alhamdulilah rek comme ni ko suma gars yi waxee ñun lii suñu devoir la tey jii dañu am devoir gunge xale yi Tëngéej yi nga xam ne nag dañu taxaw pour Tëngéej dem ci kanam donc ñoom fépp fu ñu xewlee rek suñu amee jot ak suñu amul jot yëpp dinañu teew jàppale leen parce que loolu mooy suñu waru gar encore une fois di ñaan rek yàlla jàppale leen ba Tëngéej fi ñu ko bëgg a yóbbu mu yegg merci. ku bëgg am dangay doylu te nangoo liggéey ku bëgg dund bu feex dangay bàyyi ñaan ku bëgg yàlla di la suturaal yàq der ku bëgg yàlla teg la ca kaw dangay bàyyi jaw noflaay nag moom amu fi baax sonnu bon sonnu baaxal muy sa njariñ xamal ni dee du jaas moo tax nga war a tiit xam ne yàlla mi ngi lay gis moo tax nga war a rus sàmm
nabi jay ba nga foog ne yàggat ñëpp yow bul yàq deru nit te bul yàqal nit Cheikh Abdoul Karim bëggul kuy yàq deru nit ndogu de solidarité bi nga xam ne mooy les xalifistes donc muy njabootu donc Khalifa Sall ñëwoon fi tey jii nii ngir dégtal leen ko ñu leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje incha allah déwén su neexee borom buy maye yàlla suñu borom daal di may ñun ñëpp ñu daal di koy fekkee jërë ngeen jëf